asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm di ko sàkk si di leen baal di leen baal ñu ngi fii ci Xelkom Daaru Salaam 10 ànd ak waa Daara Nuurul Muniiru Dawaamul Xidma comme niñ ko baaxee defee at bu nekk rek ñëw wuy si ndigalu Sëriñ Saliou ci toolu Xelkom mën la soxna Kaja bu cellule communication Nuurul Muniiru ma dañuy jàll ci mbokk taalibe yi defal leen reportage waxtaan ak mbokk taalibe yi ci mbàcc mi asalaamaaleykum wa rahmatulah. maaleykum salaam wa rahmatulah. jërëjëf Matar ñoo ngi ziar. ñu ngi ziar bu baax a baax. ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay di la bàyyi nga nuyu mbokk yi. présenté wu. salaamaaleykum wa rahmatulah. mbokk yi ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. di leen ñaanal cant ak ngërëm ci dërëjë sëriñ bi xanaa di leen présenté wu rek Mokhtar Seck bokk ci Daara Nuurul Muniiru di jëwriñu Xelkom bi waaw di leen wax ahlan wa sahlan rek fi ma di xaar ñu rajo yi ma la annaaw. jëwriñ Matar comme ni nga ko waxee léegi rek yaay jëwriñu mbàcc mi ci Daara Nuurul Muniiru ñu bëggoon rek nga ñëwal ñu ci ay kàddu naka ngeen waajale mbàcc mi ak ngeen wuy si ndigal si daal. waaw comme dëgg seen wàll yëpp Xelkom bi waaye daanaka benn ñu koy waajalee ak bépp espèce ak dégâts yi nga xam ne moom la ñu si yàlla baax na seen fépp foo xam ne élément Nuurul Muniiru maa ngi fa daanaka wàccaayu benn la li ci njëkk mooy ko digaloon mbir daanaka ak bëgg daanaka moo jiitu ci benn xëy na li muy gën a dem rek muy gën a yaatu daam fi ñu di indi ay benn oto ñaari oto ñetti oto wala di indi benn biis te tey daanaka ñaari biis xëy na ñëw na fi c'est la première fois ñu daal di suuf si sëriñ bi daal Nuurul Muniiru mais loolu moom ñëpp dégg nañu Xelkom ñu ko woote daanaka ñu suñu objectif mooy xëy na ñi nga xam ne ñu suñu fee ñëw ñu daanaka fi ñëw rek ñu seetlu loolu nag sax moom moo la soññ ci jëf ak ci kañ la loolu nag moom ñu ngi ci sant yàlla bu baax a baax te di ko rootee ci sëriñ bi daanaka wàccaay bi ci ëpp loolu la. tabaarkalla macha allah kàddu yi am na solo. léegi xam naa dañuy jàll ci beneen question rek. maanaam yéen bu ngeen accès ci tool yi. yan yëg-yëg ngeen fi am. en tant que taalibe Serigne Saliou. en tant que ab murid bu wuy si ndigal. alhamdulilah yëg-yëg bi dama benn la rek mooy yëg-yëgu kii gën a bëgg mu jox la ndigal ci la mu gën a bëgg bu nekkoon ay tabax la yëg-yëg boobu ngay am bu nekkoon dawal saret la sax ci yëg boobu ngay am. moom murid moom daanaka li koy yëngal mooy ndigal sëriñam du ay tool du ay tabax du tëdd nelaw lenn kese moo ko ci ñor mooy ndigal te nag bëgg gi ñu bëgg sëriñ bi daanaka bu ñëwee fii bëgg googu moom la ñuy dundee moom la ñuy nekkee moom la ñuy yendoo daanaka tool moom kenn du ko miin saa yu fi ñëwee rek day mel ni tey ñu xis ko ñoom daanaka yëg-yëgu daal ki nga gën a bëgg nga di ko liggéey ci li nga gën a bëgg ñu bëgg boobu ci lañ nekk te ñu ngi ci soppee sëriñ si yëpp soppee sëriñ Tuubaa yi yëpp ndax tool yi moom tool yi sëriñ Tuubaa la. waaw macha allah ñoo ko déggoon ba woote bàyyi maanaam toolu Xelkom ñu ngi ci woo mboolem taalibeeb Serigne Saliou Mbacke. képp koo xam ne Serigne Saliou nga yaakaar Serigne Saliou nga sab soppe la. ñu ngi lay woo ci liggéey bi comme ni ko jëwriñ Matar waxee. xanaa jëwriñ Matar nga indi ay kàddu soññe rek ak ay kàddu tàggatoo. incha allah. alhamdulilah xanaa day di xanaa bu ñu tuddee sax soññe xanaa fàttali rek ndax man moom daanaka fekk na mbirum sëriñ bi waaw ba comme Xelkom moom daanaka ñëpp xamoon na ci sëriñ bi waxoon loolu la ñu wax ne ñoo daaraam yi léegi lu mu fa gën a ñor mooy daaraam yi amoon na ko tuuti sax sama xel mu ngi fàtte lu mu bëgg ko gën a dimbali mooy daaraam yi ndax la ko fa war bu ko fa nekkul daal moo ko fa defal boppam kon ku ko ci ut rek dimbali nga ko
mbir mi nga xam ne dama bëgg sama nekk dem fa nekkoon di liggéeyal sëriñ bi di ko topp ci ñaq di ko liggéeyal yëpp nga xam ne xel ko nga tax tey doom yaa ngi gën a béy doom yaa ngi gën a gaaw te kon doom liggéey dama nekk ba tey yàlla leen di ñëw ci famille bi xel yi def ko taw non fenn daal dalu fenn daal foo taxaw rek sama la yant foofu waaye doo jàllee gis nga yant kanam moom nag maa ngi koy fàttali sànq ci dem fàttali ñu def rek waaw suma loolu rek war ñu daal rek ñu am yàlla ñu tëj xam rek ñu fi fas te ñu fi wëf mu dëgg lu mu gën a bëgg ci daraja Sëñ Tuubaa te ñu yàgg ko fekk ay doomu doon it ñu sant bu gën a te ñu wala seen jëf ñu fi am tamit ñëpp ñu bëgg ko ci daraja Sëñ Tuubaa. ñoo ngi ba tey Daaru Salaam 10 ànd ak waa Daara Nuuru Muniru ñu ngi nii ak benn soxna si noo def ñu ngi lay nuyu di la ziara di la bàyyi nga présenté wu. salaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi lay delloo ziar soxna Kaja ma la soxna Nafi bokk ci Daara Nuuru Muniru. soxna Nafi ziar nañ la ñu ngi lay jox sa wàccuwaay ginnaaw bi nga nuyee mbokk taalibe yi ñu bëggoon laa laaj rek naka ngeen waajalee Xelcom bi ak bi ngeen ak say Xelcom naka nga gisee liggéey bi. waaw soxna Kaja waajtaay ko rek comme ni ñu ko daan waajee chaque année waajtaay bu mucc ayib saa su ne dañuy yàqamti sëñ bi joxe ndigal ba ñu fas yéene góorgóorlu ba ñëw ci liggéey bi def si suñu kéem kàttan. waaw gis nañ ne liggéey bi nag macha allah léegi moom mën nañ ni mbàcc mi léegi nit ñi yeewu nañ ci liggéey Xelcom bi liggéeyu njëkkante la ndax tey jii daanaka premier jour bi bu ñu ñëwaan dañu daan bàcc waaye instant bii moom daanaka fekk nañ ñu mbàcc naaf yu bari ñun dañu ñëw nii nekk di séparer gerte gi ak ngooñ bi loolu nag day wane tolluwaay liggéey bi di wane dayoo bi liggéey bi am waaw di ci kontaan lool sax li may wax saa su ne rek. chaque année buñ fi jógee dañuy yàqamte waat sëñ bi joxe waat ndigal bañ ñëwaat ndax mbégte bi ñuy am si ñetti fan yi ñuy def Xelcom mun naa ne li toll si at bi yëpp duñ ko am man boobu mbégte bi may am xel mu dal bi may nekkee xol mu neex bi may nekkee si ñetti fan yi wallaahi dinaa toog at bi ba mu daj ba ñu egsiwaat ci Xelcom bi te duma ko yëg boo xamante ni mun ma ko expliquer mun ma ko wax damay sant daal damay dolli di sant sëriñ bi rek sant bu baax a baax. alhamdulilah kon Xelcom daal ku fi ñëw ñett fan ñu fi def xel mu dal nga ci àndal ak xol mu neex soxna na fi yow mi nga xam ne dangaa bokk Nuuru Muniru naka nga gisee coppite yi ci liggéey bi daaw ak ren. waaw li ñuy wax saa su ne rek liggéeyu sëñ bi moom amul tànk gannaaw tànk kanam rek la am. te gis nañ ne mbooloo bi yokku na bu baax macha allah ndax ren moom ñaari bus yëpp fees na waaw loolu nag day wone rek tolluwaayu liggéey bi ak dayo bi liggéey bi am nit ñi yeewu nañ ci saa su ne ku fi jógee ku ne di nga soññu sa morom indaale sa morom ku indi benn ren bu déwénee nga indi ñaar ba ñett waaw loolu la rek xanaa ñu góorgóorlu rek waaw sàmm liggéey bi téye ko te xam bu baax ne liggéey bu dëggu lañ nekk liggéey bu nangu itam lañ ne ñu sàmm ko. waaw defee ko suñu yéene defee ko ak defin bu sell def ci suñu kéem kàttan waaw comme ni ko sëriñ bi bëggee saa su ne di ko soññ si noonu waaw dañ àndandoo rek takku ñun ñëpp di ñaan yal nañu yàlla defal jàmm ba ñuy am kàttan saa su ne di jekku liggéey bi di ko jekkoo ci koppar di ko jekkoo itam si suñu doole def si suñu doole ñaq def si suñu doole poche yal na yàlla barkeel lépp luñ fi ñaan tamit yàlla nangu ko kenn bañ a manqué ñu yàgg ko fekke incha allah. bisimilah ñoo ngi ba tey Daaru Salaam 10 ànd ak waa Daara Nuuru Muniru ñoo ngi nii ak beneen soxna si ñu ngi lay nuyu di la ziara di la bàyyi nga nuyu mbooloo mi nga présenté wu. salaamaaleykum yéen sama mbokk taalibe yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen wax man maa ngi tudd Soxna Ndeye Mati Ndiaye c'est la première fois nag ma ñëw si Xelcom bi nekkoon lu ma yàgg bëgg dem ma daan dem ba si barab si saa di ko ñaan yàlla def ni tey suñu première fois ma ñëw fii nii kon damay sant yàlla bu baax a baax nga xam si ni macha allah taalibe yi seen liggéey bi jaar na yoon bu baax a baax. macha allah
buñ ko déggee ci say kàddu ren mooy sa première fois ngay ñëw Xelcom bi nga agsee ci suufu Xelcom gi yan yëg-yëg nga am. yëg-yëg boobu mënuma la koo nettali sax parce que am na lu bari loo xam si ni yëg naa ko bu koy sant yàlla bu baax a baax di dolli di wax jërëjëf sëñ Saliou jërëjëf sëñ Saliou jërëjëf sëñ Saliou. kon nag jërëjëf Serigne Saliou maman yow de xam naa ne moom dañuy indil ay kàddu soññi rek ñi nga xam ne mosuñoo ñëw Xelcom xamuñu fu Xelcom féete xam naa ne moom yow yaa ñu ci gën a mën a soññ. yii man kay instant bii nii sama mbokk taalibe yi sama mbokk saalixat yi maa ngi woon ñëpp ñu ñëw te xam si ni Xelcom ku fi ñëw doo ko réccu macha allah Xelcom neexaayu Xelcom rek non ku toog bokkoo si. lay sant di la gërëm gannaaw bi nga nuyoo xanaa nga dikkal ñu rek ci ay kàddu maanaam nu ngeen waajalee mbàcc mi ak bi ngeen egsee Xelcom naka ngeen gisee liggéey bi. bi nga xamante ni suñu borom dogal na ñu jot date bi tamit fekkoon nañu avancé ci bu baax a baax a baax a baax ndax liggéey la boo xamante ni mën nañ ko ndax at bi moom ñëw fii ci Xelcom kon bokk na ci liggéey yi nga xamante ni mën nañ wax ni duñu bert benn yoon daal ndax saa su ne ñu ngi koy bàyyi xel di ko wàcc démb ci guddi lañ fi agsi gis ngeen xëy na nu fajar àndandoo ak mbokki taalibe yi topp organisation bi nga xamante ni at bu jot ñu def ko mooy fexe def li nga xamante ni mooy ay groupe te benn bi man ma jiite ko muy mbooloo mi topp sama ginnaaw ànd ak ñoom ci tool yi mu taxaw leen ci liggéey bi ñi nga xamante ni ñoo bees ci liggéey bi te xamuñu liggéey bi ñu fexe ba wan leen ba nga xamante ni daal ni ko sëriñ bi bëggee dëgg-dëgg ñu defee ko noonu waaw loolu daal mooy liggéey bi. macha allah kon bu ñu déggee ci say kàddu maanaam daal Nourou Mounirou liggéey bi niñ koy amalee dañ koy organiser ba nga xam ne dinañ ko amal ni ko sëriñ bi bëggee yaakaar naa murid bu nekk daal boo wuy seen ndigal da ngay fexe ba ndigal li ngay jëf nga jëfee ko ni ko borom bëggee loolu moo ci ëpp solo. Nourou Mounirou nag di daara joo xam ne dañu miin Xelcom waaye Xelcom da di barab boo xam ne heure boo fi ñëwee rek di nga am yëg-yëg yu bees di nga gis ay coppite yu bees ak doxalin yu bees bëggoon nga ñëwal ñu ci ay kàddu rek naka nga gisee liggéey bi ren ak organisation maanaam coppite yi ci am daal. waaw comme ni nga ko waxee ci say kàddu rek Nourou Mounirou moom barab bu leer bii ñu nekk di Xelcom barab bu miin la barab bu yàgg fekk sëriñ bi waaye doon barab boo xamante ni tamit lu ëpp ci ay jëfam fii la koy amalee fii ci Xelcom te loolu daara ji amee tawfeex googu ci sëriñ Saliou bi mu fi nekk ba ni mu fi jógee daara ji wéy la liggéey ba ànd ak njabootam gi nga xamante ni bàyyi na leen fi ci njiitalu Serigne Cheikh Ahmad Mbacké moom Serigne Saliou ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak njaboot Serigne Saliou gépp liggéey bi nag at bu jot day yokk ndax at bu jot perspective yi gën a bari waaye at bu jot it mbooloo mi gën a yokk jàngat gi nga xamante ni nag def naa ko ci mooy saa boo nee liggéey bi dana weesu ñaari fan jëm ñetti fan booba la sëriñ bi di def tawfeex mbooloo mi agsi fi noo xamante ni bu ñu ñëwee yow sax ci sa jëmmi bopp da ngay jaaxle waaye da nga ci dellu jàngaate ni sëriñ bi moom la xol yi jublu Sëriñ Saliou la xol yi jublu koo xamante ni liggéeyam bi yemaleetuñ ko ak dara saa bu ko sëriñ bi wootee rek da ngay gis mbooloo mi nit ñi fu ne la ñu jóge bàyyi seen i yitte ñëw fi ndax fu mu ne boo xoolee àll bi bari na ci ñoo xamante ni boo demee ci seen i biir kër ña nga fa yor ay double lit ñi nga fa yor ay clim ñii ñu ngi ci kii yoo xamante ni barab yoo xamante ni macha allah waaye nga gis ni loolu yëpp dañ koy bàyyi foofu ñëw nekk ci àll bi
nga gis fii ni mu demee nga xam ne ay borom yi pas-pas dëgg ñoo fi mën a ne ay borom yi pas-pas dëgg ñoo fi mën a ne ndax li ngay bàyyi pour ñëw fii boo daanaka boo yegsee fii doo ko fekk waaye ngërëm li nga xamante ni moom nga fiy jëlee daa ëpp loolu waaw ngërëm loolu moom la ruuy di yëg saa bu liggéey bi jotee moo waral fu ne la nit di bàyyeekoo ngir ñëw teew Xelkom ndax Xelkom ginnaaw bi mu doonee barab bu leer day barabu defarukaay day barabu tawfeex barab la boo xamante ni ñun mën nañoo kitaabu suñu diggante ak suñu borom nii ku suñu borom dimbali dëgg moo fi mën a teew waaye képp ku fi teewit mën ngaa kitaabu sa diggante ak sa borom nii defal nga sëñ Saliou lu mu bëgg waaw ndax daaraam yi moom amuloon lenn loo xamante ni moo ko féete kaw ci kanamam daan na ko sax faral di wax ci ay kàddoom kon daara yi képp koo xamante ni teew nga fi rek na nga xam ne am nga tawfeex gu rëy sa diggante ak sëriñ bi waaye defal nga sëriñ bi lu mu bëgg waaw loolu daal mooy gis-gis gi nga xamante ni at bu jot ñu ngi ko fi am ni nga xamante ni mbokki taalibe yi dawee nañ réunir ko noonu ñu di ñëw fii ci Xelkom di fi liggéeyal sëriñ Saliou waaw loolu mooy jàngat goo xamante ni def nañ ko ci daal. macha allah suñu Assane kaddu yi am na solo te kaddu yi ku ko teewlu ko ne diñ ci jëlee ak jariñu yal nañu saa borom defal dégg ak topp di la ñaanal yàlla suñu borom yàggal leen fi lool ci barke borom Tuubaa xanaa bàyyi la rek nga tàggatoo ak mbooloo mi. waaw soxna Kaja kaddu yi moom tàggatoo gi daanaka ay kaddu cant la. mooy sant gi nga xamante ni sant nañ ko sëñ Saliou li ma koy faral di waxee ci boole gi mu boole ci boppam waaye ubbil gi nga xamante ni ubbil nañu ko it ci boppam ngir ñu di fi defee loolu it sant nañ ci bu baax a baax a baax a baax te it tawfeex gi nga xamante ni am nañ ko ci daaru mu niru lay tëjee rek daara la joo xamante ni mën nañ fee liggéeyal Sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax a baax a baax kon ñoo ngi woo ñëpp ci liggéey boobu di leen wax ne ubbil nañu buntu ñëpp rek képp koo xamante ni gis nga te am yéene teew ci daara ji incha allahu rabbi numéro yooyu di daw ci suuf boo ci woote rek incha allahu rabbi da nga ñëw ànd ak ñun liggéey bi incha allah waaw ñoo ngi santaat bu baax a baax a baax a baax tey rafetlu liggéey beeg yëpp te li leen ñaanal yéen it suñu borom defal leen tawfeex defal ko jullit yëpp ci barke Cheikhul Khadim jërë ngeen jëf. bi ñu demee ba tisbaar di weesu rek dafa wax ne ginnaaw liggéeyub Xelkom kenn mënu koo xaaj ñaari xaaj na la féete Lagan ak Daaru Salaam bu sooxee li féete Lagan li féete Xelkom moom mën nañ koo def muy benn liggéey rek benn liggéey boobu mooy ñu bàyyi ba lépp lu nekk Xelkom egg ñu def ko benn yeewee rek mel na ne la fi ñu toll nii balaa timis mën naa am lay desoon ci diggante Daarul Muxin ak Daaru Xuddos dina egg bu boobaa nag loolu mooy nekk yeewi bi li nga xam ne daal nag bàyyi na ko xel te di ko wax daal mooy ne nit ñi xam ne mi ngi ànd ak ñoom bu baax dana sax ndax ñoom dinañ xam ni may ànd ak ñoom liggéey bi ñu nekk ndax nañ bàyyi xel ne nawet bi li ma fiy def lu lépp bu ma koy def sama xel day dem ci bis bii ñu fi war a ñëw ngir jariñu nee na daanaka sax loolu la def léegi muy ab soññem muy saa bu naree tàyyi wala mu am lu ko gàllankoor wala ay metti am ci nawet bi wala ci mbiri donga yi nee na lim jàpp léegi ab soññeem mooy su ko bàyyee bu egsee ci bis bii nu nit ñiy def nee na loolu bu ko xalaatee rek day yeesalaat laxasaayam xam na lum sonn bis bi nit ñi daje ci tool yi ngir am yàlla jaral na ko nee na kon ngeen xam ne loolu du ànd ak yéen ci àndu jëmm waaye xol la ànd ak yéen kon nag ku fi mën a ñëw coono boo fi am na nga xam ne yëg na ko te it du la ci masaw dara waaye daf la koy ñeewee ndax xam ne yaa ngi jënd lu ko jar maanaam ku fi ñëw yaa ngi jënd loolu réccu kon mi ngi ñaan yàlla loolu ñuy jëndanteeg suñu borom njëgg yàlla na jaral yàlla lool te yàlla na ko nangu lool te yàlla na ko boole ca marchandise yi nga xam ne dana naw ko jaay boo déggee nitug yàlla naan ëllëg yàlla dina puukare woon nangam ci samay jëf mooy xeetu jëf joo jëfal yàlla ba noppi yàlla naw ko loolu rek lay puukare woo jëf jii nag sëñ Cheikh mi ngi ñaan yàlla sunu borom yàlla na ko dugal ci jëf yooyee di sant bu baax ci jëf yi ak pësteef yi di ñaan yàlla mbooloo yi kenn ku ci ne na nga ñëwee woon ci ak mucc sunu borom delloo la noonee ci ak mucc képp ku fi ñëwoon nag foo tolloon sa digganteeg suñu borom ak suñu digganteeg sëñ Tuubaa yàlla na la ko yàlla yokkal ba nga yëg ko yokk xol goo xam ne nii
da nga yëgaat sa dund xol ci yàlla mi nga xam ne xol bu dund ci moom rek moo mën a jëriñ boromam. te barab bi itam borom dafa bokkoon ci ay pàggutéefam mooy mu nekk dunduwaayu xol yi xol boo xam ne dafa dem ba lëndëm wala xol boo xam ne dara tàkku ca lu mu maanaam fay wala lu ñuy wax lu gëmu bokk maanaam bu duggee ci barab bi nekk quantité leer goo xam ne nii dana mën a taalaat la gëmmoon ci misaal rek bëtri boo fay lu yàgg ba boo ñëwoon taal téléphone bi du tàkk la koy joxaat doole ba mën a tàkk barab bi yàlla na mel noonu ci xol yi xam ne lu ab xol lëndëm rek bu fi ñëwee dana fi jëlee sawat ak jaamu yàlla goo xam ne doo tàggal ko moom kon ñu ngi leen sant ci turam di leen gërëm ci turam di ñaan yàlla sunu borom nangul ñu te ñu yàgg koo def di leen gërëm bu baax a baax nag ci seen jëf yi nga xam ne andi ngeen ko moom ndax yaakaar naa ne li nga xam ne moom da koy laaj jamono bu jot mooy liggéey bi nu mu demee ñan ñoo ci jàpp kii nu mu ci jàppee gis ngeen sax ci bi mu woote liggéey bi am na yu bari yum ñu doon seeteloo nañu lii bu leen ca dem bu leen waxee nii bu leen jëflanteeg ñii loolu moom mbiram la da koy def kii de sëñ Saliou daawul jëflanteeg moom kon bu jamono naqari bañ egg ci di jëflanteeg moom yooyu moom daal lu mu seexlu woon buñ ko laalal ginnaaw lu ngeen man bokk leen ko ñi ngeen bokkal sëñ Tuubaa def ko bu ngeen demee ba tële ci li ma leen di def loo man yàlla dénk na ma lu ma ko defee te li fi nekk maa ngi yéen a ko bokk rek te liggéeyal sëñ Tuubaa ko fi bàyyi su fekkee ne egg nar ngeen egg ci tàllal loxo koo xam ne daal bu fi sëñ Saliou nekkoon seexlu na ko tàllal loxo bu ci loolu rek desee ñëw leen ma jox leen ko loolu wax na ko loolu nag moo koy yóbbee ci buñ fa jógee daara ju ci ne jëwriñ ju ne la jaar ci yow da nga ko defal liste ba jox ko moo xam ne diw jàpp na ci gasoil bi diw jàpp na ci oto yi diw jàpp na ci nangam diw jàpp na ci nangam loolee nag yaakaar naa ne buñ ko koy jébbal seen tur di nooru mu nirun dana egg ca moom te bu ko tegee bëtam itam dana teg bëtam ci lum miin muy jëfi nooru mu nirun ci ay bëtam te bu boobaa it jàpp naa ne da ngeen xam ne seen jëf egg na fa mu war a egg jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatulah